في يوم الاثنين من الشهر الأغر في ثالث الشهر أو الثاني عشر أو 8 من ربيع الأول موافق النيسان عند الأول. في عام حفظ ولا في عام جفظ من سن الإسكندر بطالع الجدي، وكان المشتري مع زحل في وسط السماء تقارنا بالعقرب الغراء، فغادت المياه والنيران قد خمدت وانصدع الإيوان، وخرس الملوك والأصنام تناكست فما لها قيام. xam nga waxoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane jamono ci amul fiil, muy at mi nga xam ne ci la Abraha al Ashram muy jaraaf ji toogaloon buuru Éthiopie Yaman demoon di ne ci la demoon neey mu waxoon neey ne day bëgg a toj kaaba gi, waaye yaakaar naa ni ko yàlla toroxale ñëpp xam nañ ko, ñu tuddoon ko macha allah yaatal qissa bi lool, walhamdulillahi rabbil alamin. ci loolu lañ nekk nii nag di leeral ak ganeem jamono. nee na fii yawmil ithnayni, nee na gamane jamono googu mi ngi nekk ci bisu altine, comme niñ ko waxee woon ne juróom fukki fan moo dox digganteem ak xew-xew boobu. nee na itam ci bisu altine la, loolu moom wuute amu ci, ndax mi ngi ci xadis bu wér bu nekk ci saxiixu muslim boo xam ne abu qataadata moo ko nettali. mu wax ne laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko woor gi ngay woor altine lu ko sabab, lan moo tax ngay woor altine. mu daal ne loolu day bis boobu day bis boo xamee ne ci laa juddu, kon yaakaar naa juddu gi mu juddu altine moom wute amu ci. aywa waaye nag dañoo wute ci weer wa, waaye li gën a wér mooy ci weeru rabi la, mooy weeru gàmmu. loo tax mu ne mina shahri ci weer wa la xar waaye aji leer, weer wu weex wa. xurra ci cosaan mooy jébbu bi nekk ci fas, wala mooy weex-weex boobu, xam nga day nekk lu fés. weeru rabi nag dafa nekk weer wu fés ci mboolem weer wi, ndax am gim am jaglek yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gën a ci jamono ci loolu yeneen weer yi ci des. kon ci weeru rabi la ci li gën a wér. am na ñu naan ci weeru rajab la, am na ñu naan ci ramadan la, am na ñu ne ci rabiul axir la, am na ñu ne ci safar la. bari na ay wuute lool, waaye li wér mooy lii ñu la wax nii ne la ci weeru rabi la. fii thaalisi shahri wuute nañ, gannaaw bi ñu wuutee ci weer wi itam wuute nañ ci ñaata fan ca weer wa. am na ñu ne ci ñaari fan ci weeru gàmmu, am na ñu ne ci ñetti fan ci weeru gàmmu, moom la naazim bi wax nii. am na ñu ne ca fukki fan ak ñaare ci weeru gàmmu, te loolu nag yaakaar naa moo gën a siiw ci jamono yii. daanaka ñëpp ci loolu la ñuy dox fi mu toll nii, ñëpp ci fukki fan ak ñaar yoo ci lañ ko jàpp, ci lañ waa Màkka ci lañ daan ziyaare barab boobu nga xamee ne wax nañ ne fa la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gënee jamono. ci fukki fan ak ñaar yoo lañ ko daan tombeel. ba noppi itam gàmmu ci mboolem réew yi jullit ñëpp fi mu toll nii ci bis boobu lañ koy def, ñu ci fukki fan ak ñaar yi. kon mel na ne loolu daal moo gën a siiw. dégg nga am nañu ci toxal ijma sax, waaw am na ñu wax ne dëppoo am na ci, ñu wax ne ijma am na ci. aw li 80 wala boog mi ngi nekk ci juróom-ñett min rabiil awali ci weer rabiul awal, wala boog sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane jamono ci juróom-ñetti fan ci weeru rabiul awal. am na ñu wax juróom-ñaari fan, am na ñu wax juróom-ñeenti fan, am na ñu wax fukki fan, am na ñu wax fukki fan ak juróom-ñaar, wax yooyu yëpp am na ci. kon am na ñu wax ne ñaari fan ya, am na ñu wax ne ñetti fan ya, am na ñu wax ne juróom-ñaari fan ya, am na ñu wax juróom-ñetti fan ya, am na ñu wax juróom-ñeenti fan ya, am na ñu wax fukki fan ya, am na ñu wax fukki fan ya ak ñaar, am na ñu wax fukki fan ya ak juróom-ñett, fukki fan ya ak juróom-ñaar, muy juróom-ñetti wuute am na ci. waaye nag li ci gën a siiw mooy fukki fan ak ñaar. bu fekkente ne juróom-ñaari fan yi bokk na ci itam li ci gën a wér, ndax al cheikh Abdul Aziz ibnu Mas'ud ad-Dabbaax mi nga xam ne moom ci kashfu la daan waxe, kooku ku yéeme la. moom la
sëñ Alxaaji Malik tuddee sëñ Abdou Aziz Dabakh mii moom sëñ Abdou Aziz mu mag mii nag ñu koy wax Cheikh Abdou Aziz ibnu Mas'ud ad-Dabakh mi ngi dëkkoon foofu ci Maroc moom moo jiitu Cheikh Ahmed Tidiane mu mag ma moo ko jiitu tuuti moo ko jiitoo xam naa moom mi génn na àddina ñu teg ci ay fukki at ak juróom xeet yooyu ci la Cheikh Ahmed Tidiane mu mag ma soog a gane jamono dégg nga du sori loolu daal léegi moom Cheikh Abdou Aziz mii ku yéeme woon la nekk koo xam ne mokkalutoon isubu sàbbi xisma waaye xeeti xam-xam yi mu daan joxe ñi jàng ba géeju sax da leen daan jaaxal ndax kësfu gu yéeme la amoon moo tax Sëñ Tuubaa am na ci xasida gu mu koy tuddee waaye ci noonu la ko melale daan ne boroom kësfu gu wér ga kimtaan la woon lool kooku Cheikh Ahmad ibnu Mubarak boroom Ibris wax na ne laaj nag ko ne ko wuute da cee am ci sallallahu alayhi wa sallam ba xam guddi la juddu wala bëccëg la juddu nee na mu ne ma xaw ma wuute yi de waaye li am ba am daal moo di ne ci catu guddi gi la juddu ci jeexantalu guddi gi daan ne waaye mad wi laataa muy jeex ci waajuram ba lépp di set wicc dafa fekk bëccëg bi dugg na nga xam fi mu ne wax jooju itam boo ñëwee ci waxi borom xam yi sukkandiku ci nettali yi ñoom wax jooju lañu wax ne moo gën a wér am na ñu ne guddi la judd am na ñu ne bëccëg la judd waaye li gën a wér mooy ci jeexantalu guddi gi ci la judd waaye nag dafa sësaloo ak kii bi ak bëccëg bi laataa mbir yi di sotti daal fekk na bëccëg bi dugg ba mu tàmbalee leer moom sax da caa teg ne waxtu woowu mooy waxtu nangu ñaan ci guddi gi boo déggee ñu naan mujjantal guddi gi loo fi ñaan mu nangu nee na mooy waxtu woowu sallallahu alayhi wa sallam doon gën a jamono moom ko yéeme woon la ba tey borom Ibris nee na ma laaj ko bis bi ne ko ban bis la ndax wuute maanaam ma laaj ko weer wi ne ko wuute dafa am ci weer wi mu ni ma weeru rabi la muy weeru gàmm ma laaj ko ne ko ci ñaata fan ya ndax loolu itam wuute am na ci nee na mu ni ma ci juróom-ñaari fan ya la waaw nga xam ne moom li mu daan wax du wax lu mu jàng waaye këchfu gu ko yàlla xamal la ku yéeme la Cheikh Ahmad ibnu Mubarak wax na ne léeg-léeg daana ko laaj ab xadis ndax xadis bi wér na am wérut mu ne ko xadis bi wér na te bu demee ci téere xadis yu wér yi loola dafay fekk nee na ma ne ko xadis bi wér na am wérut mu ne ma wér na te boo demee ci xadis saxi xadisu téere xadis yu wér yi loo mel noonu la fay fekk nga xam ne moom kiimtaan la ko amoon may suñ borom la dégg nga am na ñu wax ne juróom-ñetti fan la bu dee ñi nga xam ne ci fëlëg la ñuy sukkandiku nag di xisaab ak yu mel noonu ñoom day mel ne liñ gën a wéral mooy ne ci juróom-ñeenti fan ya la juróom-ñeenti fan ci weeru gàmm waaw kon ñett yooyu yëpp daal yu dëgër la juróom-ñaari fan ya juróom-ñetti fan yi itam ñu baree bari dëgëral nañ ko nag waaw ku mel ne Saïd ibnu Jubayr ak ñu mel noonu ñu bari dëgëral nañ juróom-ñetti fan yi waaw alaa kulli xaal daal wuute yi bari na ci lool waaye daal li ma bëgg ñu xam ko mooy wuute yi lu mu ci bari bis bu ci nit màggal rek te am ci pësteef dana am ngëneelul gàmm ngëneel yooyu Sëñ Tuubaa di wax ci gàmm takkuwut rek ci nga daje ak bis ba waaw fi mu nekk nii ku jékki-jékki woon rek jël benn bis di ko màggal te jublu cee sant yàlla ci juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bépp ngëneel bu ñuy wax ci gàmm dana ko am ca bis booba xëy na kay dañ ciy gën a taamu rek mu daje ak weer wi mu ko defee woon ak mu daje ak bis ba nga xam ne yaakaar nga ne mooy bis ba mu judd waaw waaye lu mu ci mën di doon rek ngëneeli gàmm moom nit ki dana ko am ak donte nekkul ne sax dafa dëppoo ak bis ba nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam juddu woon waaw ndax ngëneel li rek mooy wane sa mbégte ak cant googu ngay def ala kulli xaal xéwal dina ci am ndax sallallahu alayhi wa sallam altine yooyu mu daan woor duñ wax ne da ko daan lëkkale ak daan bàyyi ba weer gàmm mu woor altine ba déedéet daan woor altine rek ngir lim ci judd donte ci altine ba ci weeru jumaadal ula wala jumaadal thani waaw kay loolu rek laa ci bëggoon a sof waaw aw li thamaani min rabiil awwali nee na muwaafiqa nisaani mooy ji dëppoog naysaan nee na mi ngi doon tolloog weeru naysaan
naysaan buñ ko waxee mooy ñeenteelu weer wi ci weeru tubaab yi muy avril nee na naysaan moom la tollooloon weeru naysaan dégg nga lal uwali fa way jiitu ya mooy boroom xam-xam yu njëkk ya dégg nga kon mi ngi noonu waaw bi taali il jadi nee na ci fenku teg biddi bi ñuy wax wala fëlëg bi ñuy wax jadi yu ci jamono yi nga xam ne maa ngi juum fii aami xifdin maa ngi jiital xàbb bi te fekk xàbb bi moo jiit nee na fii aami xifdin ci atum wala fii aami jifdin la war a doon fii aami jifdin maanaam ci atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett min sinil iskandari ci ati iskandar dégg nga maanaam ci at moo xam ne daal digganteem ak ba iskandar muy Dul Qarnayni mu ndaw mi bi mu faatoo ak bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a jamono la wax ne moo toll ci juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak ñett waaw fii aami jifdin waaw juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñetti téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak ñett jiim gi mooy ñett faa gi du juróom-ñett fukk laa gi mooy juróom-ñetti téeméer dafa am nusxa yu def fii aami xifdin waaye loolu dañuy wax ne njuumte la day mel ne sax nusxa boobu rek moo siiw ñëpp di wax fii aami xifdin waaye loolu njuumte la waaw nekkul fii aami xifdin waaye fii aami jifdin la wala boog nga wax ne fii aami bifdin muy atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar waaw ndax amul kenn ku wax ne diggante faatuk yonante bi diggante faatuk iskandar ak juddug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett loolu kenn waxu ko li am kay mooy ba xam juróom-ñetti téeméer la ak juróom-ñett fukk ak ñaar wala juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett waaw loolu tax ngay wax ne fii aami jifdin loolu la min sinil iskandar yi ci ati iskandar maanaam diggante bi mu juddoo sallallahu alayhi wa sallam ak faatu iskandar mi ngi toll ci loolu 883 juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ci ay at bi taali el jadi ci fenkutal biddiw boobu ñu naan jadi dégg nga waaw maanaam fekk na booba jadi mi nga xam ne buruj la ci buruj yi biddiw yi buruj yi nga xam ne ci la biddiw yi di jaar dafa fekk ñu ngi woon ci jamono boobu ñu ngi ci fenkutal jadi nga xam ne buruj la ci fukki buruj li ak ñaar dégg nga wa kaanate nekkoon na al mushtari ma zuxalin ànd ak zuxal fii wasati samaa yi ci digg asamaan si nee na jamono bi sallallahu alayhi wa sallam di juddu fekk na itam biddiw boobu ñu naan mushtari yi nga xam ne mi ngi ci juróom-benneelu fëlëg bi ak biddiw boobu ñu naan zuxal nga xam ne mi ngi ci juróom-ñaareelu fëlëg bi zuxal mooy bi kii bi gën a sori waaw moom fi mu ne moo gën a sori jant bi sax waaye jant bi da ko ëpp leer moo tax ngay mën a gis jant bi te doo ko gis dégg nga moo mushtari ñoom ñaar ñoo ko gën a sori ndax mushtari mi ma nga nekk ci juróom-benneelu fëlëg ba zuxal nekk ca juróom-ñaareelu fëlëg ba jant bi nag mi ngi nekk ci ñeenteelu fëlëg bi kon ñoom ñaar ñëpp ñoo ko gën a sori nee na te boobu fekk na mushtari ak zuxal ñi ngi woon ci digg asamaan si te xaaranaa ñu lëkkaloo bil aqrab ci biddiw boobu buruj boobu ñu naan aqrab algarra i bay aji weex dégg nga maanaam naadim bi fii dafa wax ne yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane jamono fekk na ñi ngi woon ci fenk-tel buruj boobu ñu naan jadi fekk itam mushtari ak zuxal ñi ngi nekkoon ci digg asamaan si lëkkaloo ak burujul aqrab waaw lii mu wax nii nag dafa mel ne boroom xam-xam yi fëlëg yi duñ ko nangu mu wax ne
jaddi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gën a jamono ci burujul jaddi ndax burujul jaddi ci jamonoy sedd bi lay doon dégg nga ci jamonoy sedd bi lay doon dégg nga muy lu mel ne ay kii lay doon mooy lu mel ne ay novembre décembre lay doon waaw te mi ngi wax fii daan ne avril la dëppooloon te jadi mi ngi tolloog ay diggante novembre décembre dégg nga waaw décembre laa bëgg a wax diggante yooyu moom lay tollool décembre léegi nag nan lay waxee ne mi ngi juddu décembre ba noppi waxaat ne mi ngi dëppoog Nisan loolu mënut a nekk dégg nga waaw